فيضيت الرنف يا الله بصاحب الختم المحمدي قد خسنا خالق كل شيء.
kon nañ xam né ñu ben lañ ay talib lañ rek ñu yalla way yalla na leen fi yalla xaar yi kenn ku ne la xalam daj bu moy dugg ci dëkk bi wala bu moy départ ci place am wax na né yalla mëna ko bétéro yalla ko yalla na leen fi yalla téro ñamon ay galam ko ci yaram yalla sépp sépp ko sa bëj ñamon galam ko ci wasak yalla ko sama borom foot bam sét bëj kenn ku ne lam doon yëngu fi tutrang xacc ndax metti lu do ma dama nek amna ku jéta jëñ ci wax xacc ci ma kon yalla yalla barkel ci ma ko yalla mu nek yalla ko ci yalla hubbi la ci def nañ moy ñu bokk jamu ak yalla ñëw ko jamu ak yalla bu baax kon nañ fuf yalla ba xam ko liñ manki ci yalla nañ ko ci wayjur dañ ko am ci wayjur ci ñeeramal yalla ta man nga ko am ci sa wayjur kon na seen wayjur yi da mot li ngeen xam xam li ngeena def ngeen fasene ñuy dund bu neex ci febar ngeen nekk ci seen xaalit fajj seen njabot bu ngeen da bayyi ci kër gi ngeen doxañ ngeen seen wayjur yi ngeen yi ñu ko lay teex sa jabar wax ko ne ko fonkal sama baay fonkal sama yaay sa doom wax ko ne ko fonkal sama yaay fonkal sama baay parce que ñoo fi ni ñoo ma taxale ki la taxawuti ci tok ci kër na la ci jappale ci tok tok waye wax ci soxna ci kër te bu sa yaay fenn sa baay fenn yu bëgg a nam mu ci noo ñak ndërama ñak doom yi ak jabar yi dañ ko ci wajju ta takay ñu ko dara way bu boba rek ñu dugg na sa Sénégal yi ñepp ngi fakh wallahi wa qawati ku ne fagané man nga fa am dara ñaata metti bi ngeen joggé ci ak légui ñaata metti ño bëss ñu dugg ci réew ño xamni kenn xamuto né am ñi ci la bok am na ño xamni portable yi ño jaay ci lañ tawax ci lañ jëndoto am na ño xamni abiyat am na ño xamni sarfer yoy kañ la xew té li yalla denc ko wa bu ba sét xam mu jot am na lo wara humbé ko lo xamné kenn xamuto né dara am kon nañ jub rek ragal yalla jamu yalla top do wajju bu boba lu bëgg lañ ko am ma ngi ñaan yalla dal dajé bi yalla bu ci dara man ci baay saay refet na lool xamna yaakar way yalla ko baax bu daax ko fi téwala haaju yalla fi téwala jaq re yalla nak ci yaram gal nak ko wala ci ko fi yépp yalla yalla tek yalla ñu cheikh ci jamm boole ci ay kaas kaas lepp lu suñu xel dajati ci mom yalla faju ci dal képp ku ci duggal dërëmam wala doolem wala bu tekk tànkam wala mu bëggoon a ñëw taam gànt wala mu yóbbante lépp lu xelam dajé yenn ko suñu borom yàlla maa wax da ci def mooy daa bu ngeen ñëwee am na loo xam ne bu ñu koy formé boo ko moomee téyegoo ko loo orienté def dara waaye mama nii dana leen ko seede moo bokkam yi fi nekk nit moom boy jàng fi rek benn xat ci moom la def baa ngay wax door wax si bi ngeen defee lii wax na ne moom ngeen laa dimbali wax na dëgg waaw wax na dëgg lépp loo xam ne soxla naa ko maay rust kay wax ne waaye su ko yëgee rek kenn laay faj fekke lu mag kenn la ci yéen dana leen ko séeréen Cheikh ma leen ne Dakar xaw bokk na xaw ma yëg na xaw ma yëgu waaye moom it kasaalik mooy bi nga dégg ma yónnee noonu dama toog ab biir ñëw man moo ko wax parce que ma ngi dama bëri gerte kere ba ma ko waxee ci suba soo la ko jënd na ma jëndaanaa ne rumbaa bokkam ni su ñëwee soo ko yóbbu bokka wala dañ ko def ci kii mooy beneen mooy bi nga man koo doxee kon loolu lu tax ma wax ko mooy da ngeen fondé na nañ jaar nii fekk ñoom ñu ngi koy jaar kon bëgg naa ñoom it bu fekkoon mbokk jeen boole leen seen jotaay bii taaru na lool comme bi ñuy taaroo waaye seet ñu ci lu ko xeebu ma dërëm xeebu ma ñaar dërëm xeebu ma 1000 francs waaye nag booloo gi ñiin booloo ci ñu loolu ngeen naa ko yal na yàlla saxal bu ni nekk daal su la sa xel su la sa xel su la su ma dajee na la yokku ñu waaw yàlla dimbale woon na ma de ba foog naa ne mosul naa dégg ñu doxal na ci dara doxale ni jàmbur benn soxnaay jàmbur dara fu ne nag laa ko gën a mën a mun mu ngi moom mën naa xame benn mbubb xeex ma ko suñu dara yéwul ma
waye njumna ki ki mo gën na degu la de wa manam ki wa ya nga na boote ken teke du ndike wo bu wote ken mo ma ñaan wa mo ñu ndax bok na ci wa bok na ci wa degal wa degal wa da may wo wa di waxtan lolu bax na ci lolu bax na bax deug yalla man mako wa gatt nuri waye deug deug yalla ñom xamna na ma seen bëggum daal waye man dama ko gatt nuri ma ngi jël lool su ko déwé daal sant nañ ñëpp waye jawu yi dañ ko gëna sant yi la ñëkko ñu ma xata wax dama ba sam fi sonna ci parce que nit ñi man solo la ko sé rek man nit ñi motay mo bok buñ ma yëngatu duma def dara même du ko wax sax dama ko tay kon dajale mbolo da wax ak ñom bañ def dara wax deug yalla ku ci ne jambar la waaw ñepp la sante way yu jiri waaw yalla yalla barké té nak amin yalla sam tok sét yéni wajur yalla ko sét ko sét yeen ñe tiraga fu ñi bëgg ak yalla ngeen fa ak yalla ngeen am ay kër amin ba def kër yalla ngeen am kalaay makk amin yu boy makk ay waru way yalla ngeen fa am def sét seeni soxna yalla nañu wër yalla nañ juk yalla ci wog yeen yalla ñu am jabot seeni bat seen doom yalla nañ barki yalla nañ mo kalaal xaram yalla nañ am xam xam yalla yalla ci walel nak seen dëkkal am seen dëkkal doon ngeen ko بسم الله الرحمن الرحيم قل ولا حق الا رسول لم يرد ولم يؤمن امين يا امه سبيل الله لا يقاتل الا امه لا امين يا رب العالمين امين يا رب العالمين لا حق الا رسول لم يرد ولم يؤمن امين انما وليكم الله امين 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 شل حاجه باي سينم ممد كل اولياء الله اسكاي من فيضيه الرنف يا على الله بصاحب الختم المحمدي قد خصنا خالق كل شيء ما ابن ما لم يكن لغيرنا جازا عنا بجاي جدي مولاه لنا توبى لنا توبى لنا توبى لنا فاكروا يا إخوتي دلنا المنى